mu mel ni mbokk mi moom dafay laaj ci wàllu tukki bi nga xam ne mooy tax nga war a mën a dog sa koor mu ne ñaata kilomètre lay tollal. tabaarakallahu soo demee ci imaamu Malik ak Layth ak Shafii, tabaarakallahu ak Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Umar, ñoom dañu wax ne tukkib ñaari fan mooy waral nga dog sa koor bu fekkee ne tukki bi ngay tukki di dox ak sa daaba danga ko def ñaari fan, kon tukki boobu mooy arbaata burudin, bu boobaa da ngay dog sa koor bu fekkee bëgg nga ko dog, waaye yàlla nee na bu ngeen waree moo gën. suñ ko nattee nag ci kilomètre 80 kilomètres la jàpp 83 kilomètres taqriban. su doon ne tey da ngay dem dëkk bu mel ni Ndar, ñu ne la diggante Ndakaaru ak Ndar 120 kilomètres la, jàppal ne kon bu la neexee dog sa koor ndax ëpp na 83 ëpp na 80. bu ko matee wala mu ëpp ko rek bu la neexee dog sa koor. bu ne la féeg Louga nag ñu ne 90 kilomètres la, ñu ne la féeg tabaarakallahu Kébémer ñu ne 86 kilomètres la, ñu ne fii ak Ngaay ñu ne 83 kilomètres la, ñu ne fii Ndakaaru ak Pire ñu ne 80 kilomètres la. su boobaa dëkk yooyu yëpp boo fay dem da ngay dog sa koor bu la neexee, da ngay wàññi itam julli goo waroon a julli ñeent. kon mbokk mi liñ lay tontu ci laaj bi mooy diggante bi nga xam ne moom nga war a doge sa koor lislaam may la ko te doo ci am bakkaar mooy bu fekkee ne fi nga jóge ak fi nga jëm mat na 80 kilomètres wala 83 kilomètres jëm kaw. su boobaa lislaam may na la nga dog, boo demee ba tabaarakallahu noppalu nga soog a fay te doo ci am benn bakkaar. mu mel ni kon mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj boobu. kii nag moom dafay laaj, nee na koor gi daal dafa tàng jër ba mënta supporter tàngoor wi, waaye moom muy wut ndox di xëpp ci yaram wi rek. nee na ndox mi nag naanu ko, waaye day sotti ci bopp bi muy wàcc rek. mu ne ndax loolu du dog kooram, ndox mu bari bi muy utiliser. tabarakallahu kon xanaa kon ñi woor dem géej ñooñu amuñu koor, te am na ñoo xam ne dañoo woor dem géej di sangu ca tefes ga nga xam ne géej a leen wër ci wàll gépp, ñu ngay sangu ci biir, loolu dara nekku ci. waaw lislaam daal lim la tere mooy bëccëgu weeru koor nga dugal dara ci sa biir, waaye sotti dara ci sa yaram nag, waaw loolu moom yàqul koor. allahuma nga def ci loo xam ne mën naa dugg ci biir yaram bi ba agsi ci sa biir. waaw waaye bu dee ndox mi rek nga xam ne day rogalaat wàcc, amul dara luy jaar ci bakkan bi dugg, amul dara luy jaar ci gémmiñ gi dugg, loolu dara nekku ci. boo demoon ba ci digg géej ga ñu nuural la fa lu tolloog dégg nga fukki mètre ci biir ndox mi, soo fa doon def 2 heures de temps itam nga xam ne yaa ngi ci digg géej gi, yaa ngi ci biir géej gi, taxul sa koor yàqu feek amul lu jaar ci sa bakkan wala ci sa gémmiñ dugg ci sa biir. kon lii yàq koor mooy lii dugg ci biir, waaye nag lii jaar ci sa yaram moom amul dara lu ci yàq koor. kon nag ndox moomu ngay xëppoo yàqul sa koor. kon tabarakallahu mbokk mi lii leen lay tontu ci laaj bile. mu mel ni kon tabarakallahu mbokk mi defe naa ne laaj bi leer na. kii nag moom dafay laaj